Salut à toutes et à tous et merci de nous accueillir chez vous. Ñu am mbégte rek àndaat ak yéen ci beneen jotaay seen émission des mots et des mots avec DJ Mo di am mbégte saa su nekk di ci ànd ak yéen comme ni ngeen ko gën a xamee tous les mardis ak tous les jeudis tey jii nag ñu am mbégte fas yéene waxtaan ci tolluwaayu réew mi di am mbégte di ci ànd ak chroniqueurs yi nga xamante ni nii xamee ngeen leen mooy commencer rek à ma droite Moses maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay DJ Mo di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp. di nuyu aussi également ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi di ñaan yàlla mu may ñu tawféex ba ñu mën a waxtaan bu am solo bu jëriñ askan wi. ci beneen wàll bi ñu ngi am mbégte aussi dalal le Mbourwa Pël comment va. bon sant yàlla di kontaan trop tey di kontaan trop ci ñu dajawaat fi nii comme tous les mardis ak jeudi ci Promo Média. di kontaan sama gars yëpp ci niñ fi dajawaatee nii te li ñu wax yàlla nay njëriñu askan bi tout le temps comme ni ñu koy waxee tout le temps. Thiel moo koy jaajëfal moom itam mon ami et frère l'éternel monogame sëñ Modou. ayca say suñu gan tey di docteur Mamadou Lamine Diaité du parti PASTEF monsieur Diaité maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu Mo di nuyu sa téléspectateurs yi ñu suivre. réseaux sociaux. di nuyu Moses di nuyu Paul Wade. di nuyu monsieur Fall. am na mbégte loolu teew ci émission bi. partager moment bi ak yéen ak waxtaan Sénégal. luy jëmale askan bi kanam. ok mbirum Sénégal ak luy jëmale askan bi kanam comme thème bi ngeen ko gisee rek ci bas écran bi moom mooy tension préélectorale ci jàmmarloo bi dox ci diggante nguur gi ak opposition bi waaye dañ ci ñëw ci kanam di démarrer désormais suñu émission ak la revue des titres di ci ànd ak Serigne Modou Fall avec la complicité de Oumar Ndiaye di leen fàttali ne que moom moo nekk ci régie ba désormais ci seen émission dañuy jéem a fexe camper le débat toujours avec l'actualité bi nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci yenn kaay yi nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk ci Sénégal di ko doore ak réew mi quotidien tey jii ñi ngi titré li nga xamante ni rek mooy Ahmed Aïdara ak Déthié Fall Mame Diarra Fam ñoom dañoo xaw a écroué wu de. léegi actualité ba tey rek ci li ñuy wax. donc ñoom dañ leen a recueillir jël leen moom Ahmed Aïdara. maire Guédiawaye ak Déthié Fall moo nekk mandataire Yewwi Askan Wi ak Mame Diarra Fam di député ñoom dañ leen placer sous mandat de dépôt donc loolu la journal bi fësal tey ci xëtam bu njëkk. ok léegi bu ñu fi taxawee tuuti ñu gis ni que ñoom ñett ñëpp ñenn ñi ngi wax ni que ay otages politique lañ ndax dañ leen a tere woon dara ñu def ko te amal na leen tere ci seen àq ak seen yelleef. waaw loolu lañ mën a tuddee otage politique lay doon parce que ku mel ni Ahmed Aïdara moom dèjà bi ñu jógee Guédiawaye dem ci manifestation ci lañ ko jàpp yóbbu ko. ki nga xam moom mooy aussi Déthié Fall moom ci siège am lañ ko fekk aussi jàpp ko. donc jotul woon am manifestation ba njëkk aussi ñu jël leen yóbbu leen. kon ñu leen jàpp loolu ay otage politique la. xam naa dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci waxtaan bi waaye itam direct news aussi ñëw na ci Aminata Tall crash du feu sur le Macky xam naa ci xeetu bindin la donc Macky c'est le président de la République waaye itam Macky ci dégg-dégg bi mën naa nekk lu jëm ci wàllu rébellion. waaw parce que Aminata Tall. xam nañ mu nekkoon ci sa conseil économique social environnemental. donc moom tey jii mu ñëwaat génn benn sorte cinglante daal ci nga xam moom mooy kaw njiitu réew mi di Macky Sall. donc loolu moom la ñu fësal moom am na lu bëri loo xam ni mu ngi koy jooytu ci doxalinu jëm ci élection yi parce que fi mu toll nii mu ngi dingat bi nga xam ne noonu la ñuy tànnee liste yi nga xam ne ñoo war a bokk ci élection yi. donc jàpp nañ li ñu fi jëm nii du ay élection. donc comme moom ci ñoom la bokkoon tey mu génn dal ci kaw Macky Sall loolu tax crash du feu sur le Macky. waaye itam ñu daal di ñëw rek ci témoin quotidien moom itam ne levée de bouclier contre l'arrestation des leaders de Yewwi Askan Wi. waaw parce que wax nañ ko sànq ci bind nañ ko ci Ahmed Aïdara. ci Déthié Fall ak ki nga xam ne mooy Mame Diarra Fam. donc loolu la journal témoin tey fësal. aussi wax nañ tuuti ci li nga xam ne moom mooy Serigne Babacar Serigne Mbaye Sy nga xam ne moom mooy xalif général de Tidiane. ñi nga xam ne ñu ngi sàmmale leader politique yi que ñu jéem apaiser tension yi loolu journal bi tam fësal ko ci ñu daal di ñëw ci source A moom nee na spectacle anticipé dafa mel ni que am na ab date bu ñu jàppoon waaye itam avant date ba am na lu ca commencé di xew. waaw dégg nañ ki nga xamante ni moom mooy leader bi nga xam moom mooy Ousmane Sonko. waxoon donc pour ñu def li nga xam moom mooy concert
ci casserole yeeg yooyu. donc ñu ko jàppoon suba à partir de 20h waaye démb gis nañ ni spectacle bi anticipé fi nga xam ne moom mooy université Cheikh Anta Diop. étudiants yi génn nañ ci seen ay balcon ñoom ñëpp ñu tëgg seen ay bool. donc loolu moom la journal bi fësal. ki nga xam ne mooy Sonko tamit wax na ci journal bi que Macky Marème Oumalikit moom mooy donc ñu ngi def allusion ci beneen manifestation bu war a ñëw le 29 juillet. donc moom bii yoon pare na kenn du ko confiné pare na pour génne jàmmarloo ak ñi nga xam ne jàmmarloo am na waaye itam football tam ak sport am na ba tey Stade et Quotidien ñëw na ci Sadio Mané wax ni que Mané futur Kaiser. futur Kaiser làkku allemand la. ñi nga xam ne ñoo fa jaaroon ki nga xam ne Robben wala Ribéry wala Lewandowski bi fa nekk jamono yi ñu toll nii kon est-ce que Sadio Mané nekkul ci dox bi. place ñooñu tey jii gis nañ ne dem na fi nga xam ne mooy def na visite médicale am. kon lépp fi mu ne nii leer na ni que moom dina signé contrat bu bees bi nga xam ne bés bi le jour nee na concert de mandat de dépôt concert la tey de moom mooy journée nu mu tudd mondial de la musique wala boog journée fête de la musique waaye concert ci beneen fànn la. jeu de mots bi. aussi ak Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo woote aussi concert bi. concert casserole yi fii tamit ba tey ci li ñu waxoon rek la moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy leader ko ci opposition bi. concert de mandat de parce que ñoom ñi nga xam ne wax naa leen dañu leen placer sur mandat. mooy tax na tey dara ci kon désormais ngeen xam ne que seen émission nii lay demee rek saa su nekk di jéem a fexe collé li ñuy waxtaanee ak li nga xamante ni moom mooy actualité bi li gënoon a fës ci boppu xibaar yi ñu àndoon ci ak Serigne Modou Fall monsieur Diayte suñu invité naka nga gisee li nga xamante ni rek moom mooy titre yi gën a fës ci wàllu xibaar ci quotidien yi. waaw damay daw commencé ci Sadio Mané. Sigil Afrique au-delà du Sénégal Sigil Afrique peut-être il me rappelle un peu Eto'o. Parce que contrat bi il a bien fait de quitter Liverpool. Ok. Il a tout gagné. Donc bu ko joxee opportunité de saisir ko. te gis nañu franchement il a triplé son salaire. ok loolu vraiment ak œuvre sociale yi muy def. dañ naan ñaanu Sénégalais ñoo ci moom. parce que il pouvait avoir la grosse tête. voilà def comme gars yi la belle mais reste lu égal am lu neex xam fu mu jógee fu mu cosaan te valeur yooyu lañ soxla. un homme décomplexé man me rappelle beaucoup Eto'o. ok devant les joueurs ils ont montré leur talent pas évident fu mu jógee man maa ngi koy ñaanal la. ok maintenant concernant les titres concernant l'arrestation parce que quand on est face à un dictateur. te tubaab bi dafa wax un dictateur c'est un peureux qui s'ignore. maanaam ab ragal la bu xamul ni ragal la. donc ils utilisent la force publique. pour mu nëbb seen faiblesse. te loolu lañ gis. ok parce que Sénégal on a des acquis démocratiques. yu ñu engrangé. au fil des décennies. te on est revenu dans les années 50-60. ok loolu lu muy wane rek mooy que les lobbies sont toujours là. ok donc liberté boobu ñuy xeex mu am ñu ci wadd ñu am ñu ci ñàkk seen i bien moom ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ak seen handicap loolu bu ñu demee ba egg fii ñu bëgg ko salfaañi ça veut dire quelque part ils n'ont pas compris l'évolution du monde te dañoo nekk dans un monde où vraiment la presse je peux dire les supports de communication kenn mënu ko maîtriser. mën nga yor sa RTS xañ ko gars yi mais réseaux sociaux yi efficacité bu ñu am et la révolution orange a commencé par ça en Russie qui en Ukraine et le printemps arabe a commencé sur ça et cette révolution va continuer. ok mais en parlant de révolution bu ñu xoolee aussi ni que askan bi moom moo tax ñuy def politique askan bi moom moo tax ñuy briguer et poste présidence mais aussi responsabilité mënuñu ko partager ci ñi nga xamante ni nii ñoom la ñuy wax dictateur ak ñi nga xamante ni aussi ñoom ñooy fippu ci diggante boobu noonu kii di xëcc lii kii di xëcc lee est-ce que ñu ngi bàyyi xel xale yi ak askan bi. xam nga dans tout pays il y a des lois et règles. Angleterre sax amuñu constitution. ñoom gentleman agreement maanaam lu xel mu sell nag ñun nag bind nañ ay textes yu leer nañ mais pour des raisons X et variées les gens s'éternisent au pouvoir di jalgati alors boo nekkee njiit tu donnes pas l'exemple c'est sûr que tu mets en péril ta nation. Moi j'ai toujours quelqu'un qui m'a toujours séduit sur le plan politique muy africain muy Nelson Mandela xam na luy injustice il l'a subi
il est venu, il a construit une nation arc-en-ciel. Mon gars est mon étouma. J'ai mis l'Afrique du Sud sur les rails. Mais après, il a pardonné. Est-ce que yéen li ngeen jotee waneegul ak sa leader. di Ousmane Sonko. nekkagul na ci yoonu ku pare pour pardonner. Non, justice. Parce que l'Afrique du Sud, la justice a joué son rôle. Tu as vu des gens qui ont massacré des gens. Nous devant un tribunal populaire. Gars, il dit crime. C'est en avoir son crime. Une faute reconnue et à moitié pardonnée. Ok. De surcroît, nous avons un procès populaire, nous avons suivre en direct à la télé. Nous avons disparaître, nous avons disparaître, ça permet aux familles de faire le deuil. Ok. Nous avons jëli un corps, identifier ko, nous avons denc ko fu ñu won bu denc. Loolu tay apaiser lu bëri. Parce que nga am sa wajur wala nga am sa doom, ñu ne disparaître dans des conditions mystérieuses. Nga tok des années, des décennies. Xamoo fu mu nekk. Ba un jour son bourreau taxaw ne man mako jëlone yobbu ko tel endroit ñu ñoko tel escadron bi moko fusillé. Il y a une fausse commune quelque part fi la ñu denc. OK. Lolu day apaiser. Et c'est comme ça qu'ils sont arrivés à reconnaître. Mais beaucoup de gens reproché ce leader di Ousmane Sonko ni banque bi dafa xawa am lu mu nekké ci mom no xamanteni ni est-ce que buñu demone ba toll ci situation bobu nonu cette grandeur ak gentleman bobu nga xamanteni mom nga wax je ne sais pas si tu as suivi Mandela avec les accords de Oslo devant une assemblée bu yaatu où il y avait les ténors du monde ñu tok pour trouver une solution en Afrique du Sud. Il y a deux solutions. Soit vous acceptez la paix, nous sommes en respectant nos droits et règles, au règlement, ou bien on va en guerre. Choix là. Donc, xéxal sa askan pour ñu am seen liberté parce que dara gënu la neex nga mom sa bopp. OK. Nga mëna vaquer à tes occupations librement. Kenn du la xoxotal. Loolu loko jëndé jar na. Amna ñu dem ba utiliser des armes dem guerre pour avoir cette liberté. La France l'a fait. Avec Hitler. Africain de Japon. Donc, Ousmane Sonko posture bu nek, c'est pour affranchir les Sénégalais. Parce qu'il faut comprendre que le système est là, dañoo xoj. Parce que tout da lay jox indépendance ba paré tirer l'essentiel moy l'économie. Et c'est l'économie qui fait bouger le pays. OK, dinañ ñëwaat ci walu économie. Damay ñëw jox kàddu gi Serigne Modou. Ginnaaw bi nga gisee tension bi nga xamante ni moom moo am ci jamono ji ñu nekk ni ci diwaanu Sénégal ay nit ñi ngi ci ñàkk seen ay bakkan ay nit di ñàkk aussi seen ay biens di ci yàqu ban jàngat nga ci am par rapport aussi ak li nga xamante ni moom la presse bi relais ci seen ay titres ak li nga jot a dégg ci suñu invité mu wax ko. waaw suñu invité bi daanaka moom campagne na débat donc li ñu gis moom ci fan yi dañ koy ñaaw parce que bu Sénégal bi nga xam moom la ñu tàmm gis donc réew mi dugg na ci situation chaotique boo xamante ne ci way politique yi ñoo ñu ko dugal mais ba tey jàpp nañ ni responsabilité bi état moom moo ñu war a garantir sécurité moom moo ñu war a garantir jàmm si am na situation yi ñuy toll yoo xam ne état moo war a jël ay décisions pour jàmm mën a am tey jii am na benn borom xam-xam bu doon wax naan bu opère doon wax naan l'excès d'étatisme aboutit à une absence de liberté. C'est-à-dire état bu ñu ko joxee doole ju bari. dina dem ba ñun askan bi dañuy dem ba dañuy manqué liberté. Donc entre liberté ak pouvoir à chaque fois. mais kon su ma la déggee dafa mel ni kon kiy jiite toujours ci réew mi ci nekk ci bopp réew mi constitution bi daf koo jox pouvoir yu bëree bëri yu nga xamante ne nii moom moo tax mu di ci def ay dérives wala moom dafay foqati leneen lu nga xamante ne ni constitution bi jox ko ko. waaw xam nga réew mooy ak nu ñu ko tabaxee. am na régime yoo régime parlementaire mais ñun si suñu teginu réew ñun pouvoir dañ koy def ñoom moom mooy exécutif bi moo si ëpp doole tey jii comme ma ko waxee dañ waroon yemale li nga xam ne liberté ak pouvoir dañ ko war a dafa war a nekk au juste milieu parce que ñun askan dañu bëgg liberté pour mën a xeex abus de pouvoir alors que aussi dañu soxla pouvoir pour mën ñu xeexal suñu ay liberté kon à chaque fois dañu besoin dañ soxla l'un dans l'autre dañ ko soxla. kon fi nga xamante ne tey ca manifestation yi fi ñu toll. tey état waroon am ay décisions yoo xam ne war na ko taxawee. parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi du ñoom ñooy jël yenn décisions yi pour réew mi mën a. est-ce que foofu tam nemmeeku ñu ni que ñoom itam dañuy dem ba benn moment ñu def ay dérives ci seen ay taxawaay. mënu ma ko tuddee dérive parce que. ñoom dañu
dañu joxe li nga xamante moom mooy seen note d'information pour seen manifestation parce que Sénégal manifestation loi constitutionnelle. Constitution moo ñu may ñu manifester ñoom informé nañu te manifestation pacifique la donc ñaar rek ñoo mën a am li tax ñu mën a nee na manifestation boobu mooy état bi jàpp ni amuñu ay moyens militaires ak ay logistique yoo xam mën nañ encadrer manifestation. wala mu nekk trouble à l'ordre public te bu nekkee trouble à l'ordre public aussi dañ koy notifier. dañ koy notifier mais aussi ñoom li ñu wax rek moom mooy que ni trouble à l'ordre public lay nekk. kon ñoom ba tey ñi am ñu opposition ñu ngi seen ay droit te dañ bëgg a manifester léegi comme ñoom jël nañ tous les moyens pour ñëw barricade benn leader opposition bi. jàpp manu militaire yi ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi kon ñoom jàpp nañu amoon nañ tous les moyens pour ànd ak ñoom. ci seen manifestation. et pourtant le leader Ousmane Sonko wax na ko nee na li ñu utiliser pour tere ñu. xaajaat ba sax. buñ ko utiliser mën nañu encadrer. tey exemple bi le 8 juin bi passé yaakaar naa su ma jumul def nañ manifestation boo xam ni. encadré nañ ko manifester nañ ci jàmm ba gars yi ñu jubaat. donc loolu suñ ko bëggoon aussi mën nañ ko am ci manifestation bi. ñu passé. ok xam naa dañuy ñëwaat ci yow léegi Pël li nga fi jot a déggagul léegi ak titres yi nga xamante ne nii moom moo gën a fees ci wàllu xibaar yi ak suñu invité bi ni nga xamante ni noonu la camper le débat ban lecture ngay am ci situation préélectorale bi nga xamante ne nii moom la Sénégal di dund mais aussi di ko dund ci façon bu nga xamante ne nii c'est vraiment regrettable ndax ay bakkan ñu ngi ci rot. bon avant tout damay nuyu invité monsieur Dianté. mooy li ma wax sànq mbégte bi may am mooy di bokk ak ñoom plateau. parce que dama bëgg tout le temps borom xam-xam yi. ñuy génn dugg ci média yi. mën a wax lu nit ñi di mën a dégg. c'est important parce que damay wax ni tout le temps il faut ñu comprendre cadre Sénégal yi. lan moo leen différencier ak analphabètes yi. ak ouvrier yi mel ni ñun daal. par exemple ma xam ko ci constance man du ma jay nit ma xam ko ci aussi ci loyauté ci li ma xam parce que mu tey la ñu doon gis tamit su ma xëy ne la yéem mais da nga ma sànq la mbuur waa mooy mbuur lu fi dugg lu ne koo fi monti doon ku ne dinaa la lijjanti li ma xam ci moom sañ naa ko wax nit ku baax la nit ku jub la et puis nit koo xam ni du xëccoo li ma gën a neex ci doomu aadama du xëccoo parce que am na lu fi xewoon moom xam na man xam naa ci avant local yi loo xam ne dafa bàyyi cër yëpp delloo ko toog kon kii bu ñu mel ni ku baax la dinaa ko mën a seede ci moom avant tout du dëgg après ma dal ci Sadio Mané dama koy wax international mbuur yi bu ñu bëggee kawe bu ñu bëggee àgg fa ñu jëm nañu roy ci nit ku mel ni Sadio Mané génération bii di ñëw nii Sadio Mané dafa bàyyi empreinte boo xamante ni képp kuy doomu Sénégal football wala sport bu mu mënti doon Sadio Mané ubbi na la bunt boo xamante ni boo bëggee dem sa yoon. te dara du la téye ruyal ci ku mel ni moom modèle Sadio Mané ñu jàngale ko ci école yi. ci le sens de l'humilité d'un petit village qu'on appelle Bambali kenn xamu ko woon ci réew mi mais c'est bien influence yi mu def ak ci mu teg foofu moo tax tey ji àdduna gépp xam nañ Bambali su ma sañoon dama naan Bambali dañuy changer tur ak moom Mbuur Bambali ci waxin pourtant na doon mbuur yi ko mën mais le minimum doo ko gis moo tax dama naan ki am ñaan wala ki nga xam dafa defal yàlla il faut yàlla moo koy fay ñaari compte ñoo am compte bancaire bi nga moomal sa bopp ak compte yàlla bu yàlla ubbee ba sax nga xam du moroomu kenn moo la Sadio Mané ubbil réew mi def na ci réew mi loo xamante ni kenn musu ko cee def du dëgg kon kooku fa mu jëm yal nañ ci gis yeneen yokkute yoo xamante ni non seulement Bambali mu wesaare fépp foo xamante ni tey jii Sadio jaar na fa te yéeneem da koy wax tout le temps te humble na te boo ko xoolee koo xam ne toll na ci benn niveau boo xam ne raxas duus yaag ay yooyu yëpp da koy dee wane tout le temps image nit ki ba ñenn danaa kii est-ce que du wël wi te damaa gëm ni sax kii c'est un messager boo xam ne war na yee askan bi ci ñi nga xamante ñooy pratiquer li muy pratiquer beneen bi mooy boo déggee revue tout le temps léegi Sénégal day mel ni dafa tàkk jëppét ci li ngay dégg politiciens yi la te boo leen limoon politiciens yi mbokk sama gars yi ci laa bokk ci nga bokk parce que bu nee politiciens yi la képp koo xam ne mu ngi yeewu ci réew mi di dox suba ba ngoon jot ngay tëdd su boobaa mën nga ne politicien parce que yaa ngi xool lan moo war a yokk réew mi ci bu dee yow doomi réew mi nga kon da nga naa politicien mais ñan ñooy politiciens yi ñi nga xamante ni wóor na ci nguur la ñu yaakaar wala ci alalu askan bi la ñu yaakaar seen bakken la ñuy teg ci li ñu yor buñ ko waxee buñ ko waxul ki nga xamante ne yaakaarul lenn lu li muy dundee mu ngi ko yaakaare ci alalu askan bi kooku boo ko naree xañ loolu mu rey boppam
ki nga xamante ni moom it yaakaar na ne moom it il faut mu jële fi kii pour war a mën a ñëw dund li mu doon dund soit mu def lu gën wala mu def lu ko yées da koy jaral bakkanam bii pour mu rey boppam waaw ñaari dee yooyu bu ñu dajee nag ku ciy gañe ak ku ciy perte foofu la problème bi ne. mais pertement bi li ci gën a fesagul mooy ay bakkan lañ ci ñàkk. non seulement bakkan yi suñu ay ndaw. non seulement bakkan dama leen di jaale dama leen di jaale de passage. parce que dama naan révolution boo gis am na ñoo xamante ni dañ ko fa bàyyi mais ña ko fay bàyyi wala ña cay des est-ce que réew maa ngi leen di dund. est-ce que réew maa ngi leen di fàttaliku est-ce que réew maa ngi leen di jox seen cër est-ce que ñu ngi marqué tey jii niñ kii kat joxe na bakkanam pour réew mi kon na ko réew mi téye ba keroog yow mal xiyaam réew mi war ko mën a fàttaliku réew mi war koo mën a téye ba ci njabootam sa bootu nañ ci jit seen bopp. mais nag réew mi dafa nekk foo xamante ni boo deewee fii bu la presse bi rombee jeex na ci li ma gis naa la jox exemple doomu bu da ci bokk Mamadou Diop. ci ñi xeex ci président Macky Sall bokk ci jël ci pouvoir bi ci la bokkoon maa ngi fàttaliku ce jour là. mais nag jox nañ ko fi benn arrêt bu nga xamante ne nii arrêt la bu siiw. waaw léegi nag xam nga nag bu demee ba arrêt dong lañ lay jox. waaw wu dañ lay tudde monument u ñu tudde la yoon. non dañoo war a jàngaleel kooku ndaw bii ñëw xam ci la moo tax mu joxoon bakkanam pour jot réew mi pour jot li nga xam ne àq ak yelleefu réew mi la c'est important li may wax mooy tey jii ndaw yii ñëw war nañu xam lan mooy martyr. ce que veut dire un martyr mooy ki nga xamante ni tey la bakkanam pour mën a sauver askanam ci loo xamante ni tey lu ko war a lor la war a joxe bakkanam ci loo xam ne askanam li mu war a defaree réew mi la war a joxe bakkanam pour tey génération yi di ñëw xam ne sama réew jaral na ma sama bakkan bii waaye est-ce que tey ji politique yiy dox war nañoo jaral sama bakkan bii ma joxe ko ou jar nañ ko ou jaruñu ko. kon ñiy dem da nga yaakaar ni que néewul ni que réew mi. mooy cause bi tax ñu di dem mais dañ koy def pour nit. xam nga toute chose à exception. am na ñoo xam ne comprendre nañ combat soit muy Ousmane Sonko soit muy Macky Sall soit muy keneen am na ñoom dañ comprendre idéologie combat yooyu. am na ñoo xam ne comprendre duñu dara boo gisee parfois marche yi muy metti ci man mooy am na ñoo xamante ni nii Ousmane Sonko nii Macky Sall nii moo nii jayte intéressé wu leen li leen intéressé yi mooy nu ñu mën a defee seen i tojaangeeg seen i ñaawteef def te mënoo leen a maîtriser. kooku moo tax leader politique bu nekk bu ne saa su marche amee di nga am lu la ci gënal dina am lu la ci naqari aussi. parce que nit ñi ñoo bindoo noonu. surtout réew moo xamante ni coono bi weesu na dayo bi ñu ko doon xaar. jafe-jafe yi metti na bon léegi ça veut dire que léegi ci marche yooyu ñuy amee ak li nga gis revue de titre yi chaque jour que je fais da ngay gis plus dangereux plus grave parce que ñi ko séq la. ok ñi ko seq la kenn ku ci nekk am na lu mu bëgg kii fa kee toog la bëgg kee tam fa mu toog bëggu faa jógee yaakaar naa ne que buñ ci àndul ak sago rek Moses tàkk-tàkk mooy bari te après réew mi mooy perte surtout ay ndawam revue de titre yi noo ko gisee ak ni ñu campé le débat par rapport ak thématique bi ban lecture nga ci am. voilà donc am na solo revue de titre bi parce que am na jàngat yu bëri yoo xamante ne war nañ ko cee mën a def di gërëm encore une fois de plus sunu invité bi muy Dieyte comme li Paul wax dama ciy revenir rek que ni man je l'ai connu mais c'est un homme humble donc du plateau moo tax mu koy wax parce que peut-être waxal naa ko foo xam ne nekkul foofu waaw donc di ñaan di ko ñaanal yàlla aussi li mu sumb ci leaderam yàlla na ko yàlla mottali mais damay revenir ci revue des titres yi maanaam ci Sadio Mané d'abord parce que def na exploit boo xamante ne en Afrique mën naa ne sax fii Sénégal ñi ko fi def bëriwul wala même boo ko fi defee accédé woo fi mu yegg tey jii parce que li ko may loolu la olof naan lu la yar mayul yare de ko du la ko may Sadio Mané c'est quelqu'un c'est une personne humble donc man je respecte ñett yi ci moom muy lan sa personne sa personnalité ak son personnage xam nga nit ki il faut nga mën a différencier yooyu ci doomu aadama bi respecter personnage am ak personnalité am te humilité bi nga xamante ne aussi moo ne ci moom jeunes yi tey war nañ ci jël référence maanaam Sadio du xuloo du xeex ci terrain kenn xamewu ko indiscipline donc loolu c'est des choses yoo xamante ne c'est à saluer donc mu nekk nag loo xamante ne mbégte Sénégal la fierté Afrique la et puis c'est une fierté mondiale je veux dire revenant nag sur les faits fii ci Sénégal maanaam ñëpp gis nañ temps yi journaux yi li ñuy bind di jaal nag ñi nga xamante ni ñoo am ñu si ñàkk seen bakkan te xam ne kenn souhaité wu ko parce que Sénégal dëkku jàmm la Sénégal mag ñi fi tëdd rek ak ñaan yi ñu fi ñaan kenn ñaanul yàlla tey jii ñaan yooyu naxsaay waaw donc lépp lu ñuy def
nañ ko def dans l'humilité def ko ci jàmm surtout waaw parce que jàmm da nga koy wut soo ko bëggee am jàmm soo ko bëggee wut da nga koy am soo ko amee rek nit koo yéene jàmm mu delloo la jàmm jooju mais nag aussi nañu war xool cause bi waral li nga xamante ne mooy yëngu-yëngu yi am ci dëkk bi parce que tey olof day wax ne sëkk la ko bënn nga si biir Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne dafa naqaree dundee neex a deewee xaw ma nag ndax dégg nga fi ma waxee Sénégal dëkk bu naqaree dundee la neex a deewee mais chaque fois li ma naan bu ndox tuur woon ne nañ an bàq fa des mais sëkk la ko bënn ci biir moom tey jii manifestation yi am na lu ko waral mais tey jii la seule chose boo xamante ne war nañ fa dem droit au but maanaam lan moo waral tey cause manifestation yi est-ce que nekkul ne li fi xewoon le 8 juin bind sa autorisation ñu nangul la ko encadré la nga dem wax sa li ngay wax sa méttitu xol génneel nekk sa dënn tey jii ba jàmm am ñu pare gunge leen est-ce que gënul woon yomb tey jii lii fi xew nii xew fi parce que man daal ci sama position bopp nee naa lépp loo gis dafa am lu ko waral toute cause toute conséquence y a une cause mais regardons d'abord la cause de cette affaire ñu jëm ci tirer ay leçons jëm ci trouver benn solution boo xamante ne tey jii yàqu-yàqu yi ak bakkan yi ron dina mën a ñàkk. Merci beaucoup si vous nous rejoignez yéen a ngi seen émission des mots et des mots avec DJ Mo comme ni ngeen ko gisee rek te mu tey bi rek moom mooy tension préélectorale bi ci di nga jàmmaarloo bi dox ci diggante pouvoir bi ak opposition bi suñu invité tey di monsieur Diaité donc dugg nañ nag vraiment ci li nga xamante ni moom mooy thème bi li am nii est-ce que mënuñu ko woon éviter monsieur Diaité. waaw parce que ñun bu ñuy créé Pastef en 2014. dañoo lancé benn appel. un appel aux patriotes ñu expliquer l'askan bi pourquoi 54 ans après ñu nekk ci situation qu'est-ce qui n'a pas marché alors qu'on avait légué tubaab bu muy def dafa am lu ñu bàyyi loo xam ne vraiment Afrique de l'Ouest yëpp Sénégal lañ doon ñëwee parce que administration fii la ñëwoon les bons hôpitaux fii la ñëwoon les bonnes écoles de formation fii la ñëwoon mu boole ci ñu am des régulateurs sociaux. Et je dis toujours, le religieux a pris le pas sur le pouvoir temporel. Pourquoi moi lolo? Parce que nous avons république. Tariqa mouridisme, nous avons république. Tijani apparaît, Khadri non, Laïni non, ainsi de suite. Donc nous devons réguler la société, c'est une communauté. Am nous lay tagaté. Def ci ñom jom, fulla, gëm sa bop. Ñu hérité indépendance ñooñu commencé jàng parce que dañ doon jóge ci daara yi di dugg ci école nasara ñu am xam-xam ñu nekk fi di xeex pour réew mi jëm kanam mais tubaab lu muy bañ mooy l'éveil des consciences parce que Helmut Kohl l'ancien chancelier allemand dafa ne l'industrialisation de l'Asie nous a échappé mais celle de l'Afrique n'aura pas lieu xam nga Helmut Kohl xam nga wax jooju dafa xóot maanaam bu Asie dafa leen échappé mais bu Afrique n'aura pas lieu parce que xam nañ les civilisations ñu ngi soppeeku parce que bu njëkk ba la civilisation était africaine avec l'Égypte ñu ci bëri fi leen doon jàngi si xam-xam def ci liggéey bu am solo. très bien avec les guerres ñi ñu tasaaroo après c'est l'Empire ottoman ñu amuñu tenir donc le monde cycle la ku ci nekk da ngay am benn période d'hégémonie c'est pas pour rien ñu ne l'avenir c'est l'Afrique parce que ñun ñoo comprendre ko jour bu ñuy comprendre on va faire mal parce que on a tout tey pourquoi Ukraine Russie mu tenir le monde en haleine ñun comment on peut être dans un pays indépendant qui se respecte il y a tous les droits am suuf bu naat ñuy dem di sàkku fële dimbal leen lu ñu lekk te ñooñu sont en guerre parce que quelque part ils ont compris. C'est-à-dire que le président de la République n'était pas parti en tant que président du Sénégal mais nag kuréel gi nga xamante ni moom la parce que Afrique moom la jiite ci Afrique moo ko fi yóbbuwoon. il y a 54 pays africains. ok